ku tedd ki wut ab bunt def ca ak satala ne ko demal yët ma satala ga Cheikh Moustapha nee na ma ñëw ne ca satala gi bunt ba topp ma dagaat ca satala gi wut bant bu ko attan geg ko ca doog a jël nag satala ga yët ko bi mu ñëwee ku tedd ki ne ko la ko gegoon ba nga ko jëlee ananum def mu ne ko bunt bi day damaa topp mu wut bant bu ko attan sës ko ca doog a jël satala gi indi Cheikh Moustapha ne ko sëñ Tuubaa ne ko ak sa Saamudul Moustapha lépp lu waaye di jël bala nga ko faa jële dangaa war a nekk bala ko war a wutu attan ko nga doog ko faa jële nee na may bi ne kon sëñ bi mi ngi may cax ci na jekk na ci dem beneen bi tubaab bi dañoo woo Cheikh Moustapha ci njëriñ boobu ku tedd ki mi ngi fi ne ko sa wayjur wii kat jëm nañ koo rey ci zahir ak ci baatin mënuñu ko léegi nag liñ ci xalaat mooy bis ñu ñàkk la daloon yónnantee dal ko muy wàcc ab liggéey su keroogee nag ñun na ngeen nu ko jox raison bu ñuy wax Lyon ca France ñun foofa lañ tànn pour denc fa sëñ bi Cheikh Moustapha nee na ma ñëw ne ci yàlla ku tedd ki ne ko ana naankat saxar yooyu lu ñu wax nee na ma kanap kanapal ndax ku fi sa waajur nekk nga naan ko dañ ne boo fi jógee nee na daa neexut sëñ Modou nee na ma jëllale mu ne ko waxal am nga ci ndigal ma ne ko nee na mu ne ko dañoo wax ne bu sa borom defee coobareem ci yow naa la leen jox ñu yóbbu la France denc la fa sëñ Touba ne ko Modou Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko tubaab bi takk na ma sëf na ma war rek a des war gi nag mooy ma jóge fi nga bañ maa defal sama bëgg bàyyi leen ñoom bañ yóbbu ma France sama bëgg nag mooy Touba Modou Moustapha bis bi su xewee Touba la sëñ Touba ne ko tubaab xaalis tubaab xaalis kon loola mel na ni am na lu mu ko doon jàngal sëñ bi ne ko nag su ma fi jógee tubaab bi yóbbu ma France li ma doon liggéey lépp dana naax saay jaam ñi dee ëllëg tàbbi sawara gis naa ca Guerre la Seck 96 ci mbindum sëñ Rijaal Seck mi sëñ Touba mujj a seexal ci zahir mu ne sëñ Modou Moustapha moo ko jox mu sottee ko ca moom mu bind ca wax ni keroog day sëñ Modou Moustapha moo ne ko sëñ Touba limal na ma juróom ne ma Mouhamadul Moustapha juróom yii day soo ma ko defalee danaa la juugal ca càmmooñ loo nga xam ne sab ndeyjoor lott na ci jeexal ko ne ko su ma fi jógee nag ma yóbbu Touba te bu xat damm mooy bu coow am ndax bu coow amee tubaab bi ñëw te bu ñëwee daa ñu ma yóbbu ñoom fañ bëgg sa rakki bopp yi nga bokk ak man muy sama njaboot gi di samay doom bu ci kenn jooy soxla ne bu sëñ Touba doon dund ma am nangam te defoo ko fa nga may denc muy Touba bis boobu bi ma fiy jógee juboo nag sama borom bu dikkee na nga ko woote ak màggal muy màggal Daaru Xuddoos di bisub sëñ Touba mu ne koy dëkk ba nag ma fa defal jumaa dëkk ba itam na nga fexe bu ko kenn moom ku dul ku fi nekk ku ma fi nekkal ku doon sama xalifa rek moom dëkk bii di Touba loolu itam mu ne ko maa ngi la koy dénk kon mel na ni loola mel na ne kon loola Serigne Touba defaloon na ko Cheikh Modou Moustapha al Karim cant bi nga xamante ne nii juróom yooyu nag jot na Cheikh Moustapha defal ko benn par benn ndax demuk Serigne Touba gi Touba Kayal la ko yëge waxtu suba te xewagut ci zahir waaye yëg na ko ci baatin Cheikh Moustapha di séddale ndékki li ba yàgg mu ne tekk waxatu woo sëñ Mar Jàndam mi jur maam soxna loo jóg ñu taxaw ca keppaaru rat ga soo demee Touba Kayal da nga fa fekk kees googa te sëñ moo taxawoon dañ la koy wan mu ne ko bi waxtaan ba yàgg ma ne tekk day daa am lu wax ak man loo nga xam ne lu ma mas a wax dëgg la te nee na ma day soo amee ñeent fukki at dootoo am kilifa te sëñ baa ngi njaareem looloo ma jaaxal sama ñeent fukki at day juróom-ñetti bis rek moo ci tegu nii fii may wax ak yow mu daal di ànd ak sëñ Mat Silla ku ñuy wax sëñ Maxtaar Silla dugg ca oto ba ak sëñ Mor Jàndam jaar ñaaxeen altine ci guddi bët set di talaata sëñ Mat Silla ko wóor naa tool àllarba bi teen koo xaar mu ne ko am naa ndigalul wéy njaareem daal di jaar gaawaan ca maam Cheikh Anta bëggoon koo ganale ne sama taaw bu baax baa ngi ngan ngi ma daan dig day tey jii la ko yàlla dogal Cheikh Moustapha ne ko amoon naa yéeney toog waaye nag dama am yitte ju may doxi maam Cheikh Anta jox ko fa ak baa addiye mu jàll njaareem boo demee kër sëñ Moustapha Mohamed googee gànnaaru kër sëñ Touba ga moo nekkoon kër sëñ Modou Moustapha al Karim foofee la dal mag ñi fekk ko fi di ziyaare ak a masla ba yàgg sëñ man Lamine Diop Dagana ñëw ne ko war ngaa nemmiku ko tedd ki de ndax fan yépp dégguñu bu yëngoom ba timis jotee la ñëw di ko nemmiku ba àgg ci moom nuyoo ñetti yoon ciy teggin kenn fayu ko mu yebal sëñ man Lamine Diop Dagana mu laal ko ba xam ne sëriñ bi nekkatut Cheikh Moustapha ñëw tiim ko tudd boroomam ñetti yoon
siggi ne ana Cheikh Xarijang mu ne ko maa ngi nii ni jaay Cheikh Amadou Bachir la mu ne ko ndax sëñ Bachiroo ngi fi mu ne ko daana génn de waaye fan yi mi ngi fi mu ne ko demal wol ma ko mu dem woo ko mu ne demal wol ma sëriñ Balla Coro ñu woo sëñ Balla Coro mu ñëw mu ne ko demal wol ma commandant bi booba commandant et moom Paal moo nekk njaareem ku dem ci kasetu sëñ Cheikh Fatak ko da nga fekk mu leeral ko lu gën a leer nii ma wax ndax nee na booba maa ngi taxaw jege juróom-ñetti meetar Cheikh Amadou Moustapha bi ñu indi sëñ bi Touba ñëwut njaareem la des ñi naan daa ñëw ba Ndula mu doog koo yëgal diw ak di wàññi ko Cheikh Moustapha nee na loolee mësu koo def ndax nee na loolee du jom ci moom te kon ak ragal lay niru te moom du ragal kon loola it pas-pas la ndax nee na daa bëggoon bi tubaab bi ñëwee di jàpp fekk ko fa waaye ndax nee na histoire mën na koo duura ba léegi ñu ne Cheikh Moustapha daa dawoon yóbbu baayam da koo nëbboon tubaab bi mu jël Cheikh Amadou Bachir teg ko ci bopp yoon wi jox ko sëñ bi des njaareem jël otaam jox ko sëñ Ablaye Diop lew na ne ko lu guddi guddi na nga dem Daarul Moxti ne bàyyi Ceerno kam doon liggéeyale nga jëm Touba te bu mu ko fa jiitu maam Ceerno yëg na ko moom it ci baatin ba teel a tëdd ne ku fi mën a ñëw ak ku mu mën a doon bu mu ma gis sëñ Ablaye Diop lew na mi ak see ma nuyu bëkk néeg bi mu ne ma sëñ bi de tëdd newoon na bu kenn gis nee na ma ne ko may de sëñ moo doomu yonte newoon na ma lu guddi guddi naa gis maam Ceerno nee na ma ñamal bëkk néeg bi li ma tax a jóg nee na mën a feteet ak yuux nee na ma yëkkati ko dóor ci suuf jox ko di ko xoj bam ne ma bàyyi maam Ceerno ubbi na lu mu doon ma ne ko man la Ablaye Diop lew na mu ne ma xanaa kon doxoo jàmm nee na ma ne ko sëñ Modou nee na sa mag ju baax ja nga doon liggéeyale nga jëm Touba te bu mu la fa jiitu nee na maam Ceerno nee na dënn bu ko fa doon togg ab laax war naa ñor mu siggi ne ma Ablaye Diop ndax njaare mutta jaare nee na ma ne ko sëñ Modou day Touba la wax maam Ceerno ko wax nga dëgg de fi mu ne de mooy sëñ Touba nañ def li mu wax sëñ bi damaa batale woon rek ci mu bañ a des njaare waaye sëñ Modou mat na la mu doon daal dugg ci atum sëñ Modou Moustapha bi ab safooram taal otaam topp ci sëñ mën njuum mi ma nettali lii mi ngi ñaaxeen di dund ba nëgëni nee na 1930 bi maam Cheikh Anta di jox sëñ Modou Moustapha dëkk boobu ba nëgëni ma nga fa dara ump ko fa di sëñ mën njuum boo demoon ñaaxeen tey moo xalaat ne lii may wax ci lu gën a leer nee na sëñ Ablaye Diop lew na moo ko nettali na ko keroog bi ma àndeek maam Thierno ba tolloo tey station Daaru Xudoos bi nekk boobu sax xawin dara dara ma nekk àll bu lëndëm rek la nee na mu yem ci kuy jàng Jaalibatul Maraaxib maam Thierno taxaw laaj ko ne ko gisu fi lu mel ne oto mu ne ko séen naa lumière bu jam de bu jóge woon ci boori njaareem dugg ci këru bayti sëñ Ablaye Diop lew nee na Cheikh Moustapha ba mu doxee ñetti jéego woowaat na ko ne ko bu ñu demee ba toll ci denc sëñ bi ndax daa fooroon ci bàyyi Thierno bu xawee bàyyi barab ba na nga dem ba tolloo moom ciy teggin ne ko borom bi newoon na keppaaru bi bu ngoon gala barabu sëñ Tuubaa bii mooy keppaaru ngoonu bégg béggoo gi bàyyi Yirim Sow moo ko daggoon ci le 22 février 1928 bi ñu tabax jumaa ji béggoo gi ci lañ ko daggoon kon loolu ay taxawaay la kon indi na sëñ bi Touba te xat dam wut waaye bàyyi njoogu jàng xasida xidma rek la daan jàng Taïf la dëkkoon suñu dëkk amul soxna amul dara Abdou Diouf 2000 bi muy campagne ñëw Taïf keroog ba mu wàccee bàyyi njoogu daf ne giñ naa ci sëñ Moustapha ak xidma ne kii ma gis gisatuma ci moom nguur su faluwaatee ma xàcc ci Cheikh Moustapha waaye nag man njóogu damay wàcc ab liggéey bàyyi njóogu moomee nee na sëñ Moustapha nee na ko te kàddu gam taxawoon di wax ak moom soo demee armée di tey fii ñu wan la ko nee na bisub talaata la Cheikh Moustapha taxaw foofee ne ko njóogu sama maxtu mi ma takk mbaa jàppule ne ma cee takk dama koo takk